bi jaamu seeni soxla. li ci yéeni kay ak Abdoulaye Bob dal leen ak jàmm waaye mel na ni Pastef mu ngi ci jàmm ci wàllu politique Walf Quotidien la koy firndeel bokk na ci gannaaw bu ñu faloo ci bopp réew mi ba fii Pastef amul lenn lu koy gàllankoor ci kanamam moo xam opposant wala activiste yéene cabinet ñaar yooyu le benn newul ci seen kanam te moo ne de ak tolluwaay réew mi ci wàllu koom ak jafe-jafe yi ndaw ñi di dund ba ñu bari ci ñoom di wutali bitim réew ba ci séeraayu dundu geek ak yeneen yoo xamante ne ñoo gàllankoor réew mi ci jamono ji waaye ñaxtu amagul te Pastef a ngi doxal ay kàddoom ci Walf Quotidien Assane Samb di analyste politique am ci taxaw seetlu gis na tey opposant bi gën a fës ci jamono ji te jàkkaarloog nguur gi mooy demande sociale bi bokk na ci seeraayu dundu gi bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la askan wi di dund bokk na ci seeraayu dundu gi ak ñàkkum xew ndaw ñi ak yeneen tax Assane Samb gis na yile jafe-jafe moom la nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko janool ci jamono ji leneen lu yéene kaabi di Walf Quotidien fësal bokk na ci ay jegeñaale Amadou Ba ci wàllu politique jóg nañoo fippu démb ci seen janoog taskatu xibaar yi xam le ne duñu seetaan mukk ñuy fexeel seen leader ba di ko sànk ci wàllu politique ci jamono joo xamante ne ñu ngi rumbanaat ngir mun a dindi mbalaanu kirlaayu Amadou Ba tax ci biir yéene kaabi di Sud Quotidien partem di la nouvelle responsabilité xam le ne du fi amee Cheikh Omar Anne ak ñam ca feggool démb ci seen conférence de presse xam le ne tey nguur gi fi ne ma ngay nas ay pexe ma ngay mbëbët lépp ngir bëgg a faagaagal Amadou Ba ci wàllu politique Cheikh Omar Anne ne jot na askan wi gindeeku ci doxalin nguur gi fi ne te ci lu yàggatul Amadou Ba ak ay ñoñam daañu amal tournée nationale fépp ci réew mi daañ fa dem ngir waxtaan ak askan wi yéene kaabi di l'info génnagul ci ay jegeñaale Amadou Ba daal dinañu artu ña ngay dànkaafu nguur gi fi ne xam le ne tey seen pexe bokk na ci fexe ba xañ Amadou Ba mbalaanu kirlaayam ci assemblée nationale te duñ ci ànd duñ ko seetaan ba ko ñaareel mooy sànk ko ci wàllu politique tax na Birima Mangara ak Cheikh Omar Anne ak ñam ca feggool ne duñu seetaan ñuy toroxal Amadou Ba ci wàllu politique ne lu mu laaj dañ ko ci amal te ci lu yàggatul dañu wër réew mi yéen kaabi di Vox Populi ne mangoog Amadou Ba ak ay ñooñam jot nañoo fagaru ba noppi ngir jàkkaarloog nguur gi fi ne keneen ko àddu ci biir yéen kaabi di Vox Populi di Guy Marius Sagna mi rafetlu kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati yàggut xamal askan wi ne ndimbal ga doon bawoo ca Amérique ci lu ëpp ñetti téeméeri milliards te Donald Trump dakkal ko Guy Marius Sagna gis ne réew mi bëgg a suqaliku fa mu moom boppam te bàyyi di tàllal loxo fexe ba itamit di mun a saytu yenn ci ONG yi rawatina fondation yeeg yeneen ak yeneen yéen kaabi di L'As desandeek ñun ci dogal bi Donald Trump jël dakkalagum programme gi jëmoon ci taxawu réew yi néew doole te Sénégal bokku ci L'As gis ne dogal gi ni mel dina jur njeexital yu méttee métti ci ay agence américaine yi fi ne lu demee ni USAID ak yeneen waaye itamit dina jur njeexital yu tar ci ONG yeeg société civile bi yéen kaabi di Le Quotidien xëy duñu càmbaral ndampaay gi nguur gi yëkkati war a jëm ci ñi loru woon ci fitnay politique yi fi woon yéen kaabi gis ne te moo ne de am nañu bëree bëri ñoo xamante ne ndimbal googule yeyoo nañ ko waaye dañ leen fa fàtte yéen kaabi di Tribune xëy duñu fàttali jafe-jafe yi nga xamante moom la Sénégal di dund ci wàllu trafic aérien ba ci pooru Ndakaaru yéen kaabi ne tey boo demee AIBD avion ya fay jógee dem bitim réew bareetuñu ñay tukki bareetuñu Tribune gis ne ba ci pooru Ndakaaru débarquement ya wàññeeku nañu lool tey njënd meek njaay mi mu ngi dund jafe-jafe yu tar yéen kaabi di Critique am taxaw seetlu ci tolluwaay réew mi xam le ne mbir yi doxagul daanaka dëkk bi dafa joomaay secteur yu bari foo dem am na jafe-jafe yéen kaabi gis ne xëy na naataangi am ci kanam waaye ci jamono ji askan wi loof nañu yitewoo nañu ku leen taxawu yéen kaabi di L'Observateur ne bu amul taxawu moom Farba Ngom ci loxoy yoon lay tàbbi gannaaw buñ ko xañee yàggut mbalaanu kirlaayam tey Farba Ngom mbir yaa ngi gën a diis ci ndoddam te saay su ne mun nañ ko wóolu ngir déglu ko ca lañ koy toppee ay ndaw yu fekk baax ca Oréfondé jóg ñaxtu xam le ne la ñu bëgg ci jamono ji ñu may aafiya kii di Farba Ngom jullit yi mbokki taalibe yi ana ñi bëgg seen doom jàng alquraan ju sell lool waaye itam ànd ak yarub lislaam bu wér lool daaray alquraan yi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire nekkoon jàngalekatub alquraan bu ñu ràññee woon lool waaye itam njiitu daara ji wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi waaye itam yar leen ci diine ak lislaam mu nekk ki itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax maanaam daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions waaye itam di lekk bu baax ci noone itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam le ne classe bu nekk 20 personnes
personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions. ñoo ko déggandoo daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wéral waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom wooteel ci 77 536 83 85 di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam ci mpaj di leen xamal itam daare alquran ji nag ma nga nekkee foofii ca ñàkkuran foofii ca kër Ousmane Ndiaye.